waaw xam nga tey jii nii fi àdduna toll li xew ci Médina bi ñun ñëpp xam nañ ko nawet bi métti woon na politique bi jël na temps wu nit ñi depuis presque 1 an on ne parle que de politique mu indi woon diversion ci dëkk bi donc action yu mel nii soxla bu ñu mun a am dañ koy bàyyi pour mun a teewee lu mel nii parce que lu am solo la je crois que ni ñii ñun suñu ndonooy mag la ñu topp nii ñoom tamit dañ leen war a encadrer pour ëllëg aussi ñu xam lan mooy seen valeur yi ñu am donc lii lu rafet la mais je crois que ni autorités yi mooy ñun ñii ñëpp. tey jii nii je crois que ni dafa jot en fait Médina xaw ma ci secteur lañ koy daggee wala nuñ koy organiser que ay doomi gox bu ne ñu fexe ñu organiser wu nit ñi daje ñu waxtaanee parce que je crois qu'on a laissé trop de temps aux politiques ñuy diriger suñu vie te loolu warul am en fait c'est un cri de cœur tey jii nii Médina je crois que ni xëy na y a des profits mais sentiruma ko trop je crois que ni tey jii nii doomu Médina yi dañu war a jëlaat seen vie en main doxalal ko seen bopp parce que je crois que ni la politique là honnêtement c'est une déception. li ma fi jëlee tey ay enseignement la yoo xam ne pour man message bi ci mag yi la war a jugee wàcc ci xale yi mais message yi ma fi dégg je pense que mag yi war nañ ci bàyyi xel bu baax parce que benn fléau boo xam ne muy réseaux sociaux yi di def ay dégâts yoo xam ne kenn mënul xam fu mu toll te pour man ay dégâts yoo xam ne c'est irréversible pour nga corriger ko day métti donc li may déglu fii ak li may seetaan fii xale yi di wax am na solo trop ma siy kontaan bu baax di bëgg nag yéen itam ngeen jàllale message bi fépp foo leen ko mën rek pour nit ñi mën si bàyyi xel am na solo trop. jàng nañ ñu bëri comme lu nekk ci biir tribunal jàngal ñu tamit ay ATM comme di fabriquer yenn affaire jàngal nañu tamit fair play di def ay compétition yu bëri jàngal nañu ko tamit. déjà dañuy leen di féliciter ci couverture bi ngeen def nii tey jii nii ci patronage Santhiaba bi nga xamoon ne amoon nañ ko du 7 au 27 septembre 2022 bon voilà patronage bi tey boo leen gisee tey ASC Santhiaba moo ko organisé pour ndawu Médina yi pour ñu delloo xale yi wala xamal xale yi maanaam un retour à la culture au civisme donc tey dañuy remercier aussi l'ASS bi nga xamante ne ñoom ñoo encadré woon xale yi et tous les moniteurs d'ailleurs di remercier aussi le ministre de la jeunesse bi nga xamante ne moo permettre aujourd'hui tey jii ni patronage bi mën a am. kontaan seen taxawaay bi tout d'abord comme ni ma ko waxee sànq bëggoon remercier ASSS parce que ñoom ñooy former association moniteur bi ñëw defal ñu lii suñu xale yi pendant 21 jours vraiment amuñu seen njëkk fay ñu leen sax mais amuñu seen njëkk vraiment gis nañ xam-xam bi ñu dugal ci xale yi donc merci à eux tout d'abord. Côté bilan bi satisfaction totale lañ ci am on est plus que satisfait pour dire vrai parce que ku xool prestation bi ñu def tey pendant 21 jours suñu doom yi nekk nañ dans de très bonnes mains te xam-xam bi leer na ci ñoom te en plus année bi dafa nekkoon année bu spéciale parce que daaw dañu jëloon ñëpp année bi mu nekkoon excellence da ngay gis biir année bi yëpp xale yi dañu naan yi foog ma am moyenne pour mun a bokk ci patronage bi te déwén aussi on va élever la barre un peu plus parce que on va demander une moyenne exacte de 12 et maa ngi ko dem wax léegi ak président Alioune Diagne bu Jekko ak président Jeannot bu Gibraltar on a le souhait déwén ñu bokkandoo ñu ñëpp benn patronage génn hors de Dakar donc di ko wax tam yeneen quartier yëpp nañ dajaloo jéem a def dara parce que sama jàngat bu gàtt ci année yi mooy maintenant kenn du ñu ko defaral bu ñu yaakaar ci kenn du keneen ku ñu nga ñëw nañ ñëw dajaloo xool lu ñu mun def ñu defandoo ko ensemble jàppandoo dem kanam quoi. surtout ñoom parce que année bi c'était un défi personnel parce que kenn jàppale wuñu ñun waa Santhiaba rek ñoo doxal suñu kii pendant 21 jours c'était pas facile donc ñu ngi ñaan parents yëpp ñu ñëw jug ci teel ci jug parce que ñun bu ñu sañoon sax affaire bi day am suivi dañuy instaurer benn affaire boo xam ne chaque week-end dinañ toppatoo xale yi parce que bëgguñu vacances yi jeex rek ñu bàyyi noonu. on va travailler sur ce ak waa ASS xool na la ñuy mën a am suivi mais li ñu jàng fii yëpp bu ci parents yi amul suivi bi kër gi tam du dem donc foog parents yi jàppale ñu mën a maintenir li xale yi jàng fii te aussi insister sur la parce que peut-être ñun suñu génération am na yu bëri yu ñu raw mais bëgguñu xale yi raw leen donc foog parents yi mun ñu jàppale ci yooyu. et pourquoi pas plus. parce que xam nga xale yi ñoo gën a doué et avec les réseaux sociaux s'il ça bu ñu ko jàngee comment utiliser ça peut beaucoup les aider parce que tooxi doon yu bëri par exemple yi ngay gis léegi actuellement c'est parce que tàggatuñ leen ci mais peut-être boo yi bu ñu jàngee comment utiliser ça yàlla mun na leen ci muccal. la population de Santhiaba di leen wax ne bon dafa am benn cri de cœur personnel bu ma bëgg a wax ak ñoom ñëpp parce que
bu ñu déggee ñuy xeex rek dañuy xeex pour la population yàlla sutural nañu mënoon nañ dem toog toppatoo suñuy affaire mais dañu bàyyi sañu yëpp ñëw suñu as tuut ñëw fii di ko partager ak ñoom bu ñu déggee ci xeex ñoom ñëpp nañ ñëw jàpp si xeex parce que fu ñu déggee rek intérêt général moo tax ñuy xeex ñëwuñu fii parce que suñu intérêt personnel yàlla dogal na amuñu fi intérêt personnel mais saa yi ñuy xeex rek intérêt général u Santhiaba et Médina en particulier moo xeex foog ñu jug xeex suñu droit ut suñuy affaire mun a dem ci kanam incha allah.